asalaamaaleykum wa rahmatullahi alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV mbokk yi nag tey ki ma indi mooy kan bété bi soxna Kantoum Sy boo déggee bété bi mooy kuy maamam Cheikh Seydil Hadji Malick Sy kuy maamam Cheikh El Hadji Mansour Bal Qawmi borom ñaari kaala yi kuy baayam Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour mooy baayam kuy maamam Cheikh Seydil Hadji Malick Sy kuy maamam Cheikh El Hadji Abdoul Aziz kuy yaayam soxna Aïda Sy tabarakallahu looloo waral ñu koy woowee bété bi soxna Kantoum Sy borom xolu jamaa bi tabarakallahu mbokk yi damay wax ni nit ku baax boo koy wër boo rombee soxna Kantoum Sy doo ko gis tabarakallahu addina bépp ngi ànd di la ñaanal yàlla defal la wér defal la gudd fan defal la mucc ak muccule dund ak dundale fan wu gudd ak wér-gu-yaram sutura daay man ci barke yeneen ci ñu ngi ñaan ci sa barke maam Cheikh Seydil Hadji Malick Sy yow soxna Kantoum Sy yàlla na la yàlla fay sa xol li ngay def ci jaami yàlla yi yàlla na ko yàlla ful def koy xéewal sotti ko ci yow ku ñëw gàmmu Tiwaawan sa kër fi ngay defar ku fa ñëw yàpp ni VIP yee tax ngay defar waaye faale woo VIP ak ku am 100 francs ak ku am ñaar fukk ñëpp nga yemale si Demba Khourédia ñu ngi lay ñaanal yàlla defal la li nga bëgg ci sa maam Cheikh Seydil Hadji Malick Sy yàlla na ko yàlla defal di la ñaanal yàlla nga dund ba sa njaboot yëpp di laa wax ci barke yonent bi sa baay Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour yàlla na dund téeméer te ñaar fukk ci barke ku ne amin yàlla nga ci bokk jërëjëf si